raxas tilimam tëdd waaw waaw am jëkkër tey uti waat tëdd waaw waaw taalibeem Cheikh du ko def tëdd loxo yi am jëkkër tey uti waat tëdd déedéet taalibeem Cheikh du ko def tëdd waaw waaw am jëkkër tey uti waat tëdd déedéet taalibeem Cheikh du ko def tëdd loolu mooy doon tijaan di wuti leneen bu ko def taalibeem Cheikh wala tëdd am jëkkër tey uti waat tëdd di taalibeem Cheikh du ko def tëdd loxo yi am jëkkër tey uti waat tëdd déedéet taalibeem Cheikh du ko def tëdd loolu mooy doon tijaan di wuti leneen déedéet taalibeem Cheikh xamu ko am jëkkër tey uti waat tëdd waaw waaw taalibeem Cheikh bu ko def loolu mooy doon tijaan di seeti leneen déedéet taalibeem Cheikh warula waaw waaw am jëkkër tey uti waat déedéet taalibeem Cheikh du ko def waaw am jëkkër tey uti waat Seydi Aboubacar daan nga Babacar Si jël na ndam la Seydi Aboubacar daan nga Babacar Si jël na ndam la xutbul xaafi xayni daan nga Babacar Si jël na ndam la baynal mashriqi daan nga Babacar Si jël na ndam la wal maghribi mbay si daan nga Babacar Si jël na ndam la tey ali furasix daan nga Babacar Si jël na ndam la penko ci sow daan nga Babacar Si jël na ndam la gaañ si na ci Saalum daan nga Babacar Si jël na ndam la yónnee nañu ndaw ñi daan nga Babacar Si jël na ndam la waa mulkeek waa malakooti ardosif sim sim dañu kontar Babacar daan nga Babacar Si jël na si ko nangule réew mi day baax Babacar Si jël na si ko nangule réew mi day baax Babacar Si jël na yow yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël na yow yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël na Babacar Si ku ko bëgg ci sa xol loxo yi ca kaw Babacar Si jël na ni nara baax yaay seen sëriñ Maam Khalifa Babacar Si jël na ku fi gën a bëgg Seydi Aboubacar Si tasul ca kaw Babacar Si jël na ni nara baax yaay seen sëriñ Maam Khalifa Babacar Si jël na kuy bañ fii ma way mbay génnal réew mi demal ca biti yow mbaa nga soobu ci géej gi te sax jën boolal mu ni bama mbaya fi ne yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël na yow yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël na kuy bañ fii ma way mbay génnal réew mi demal ca biti yow mbaa nga soobu ci géej gi te sax foofa jën boolal mu ni bama mbaya fi ne yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël na Yo
fii jadwaaw mbay doomi gaaya yéen ko jur fii jadwaaw fii jadwaaw waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw tey ma way waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw jël na ndam la waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw tey ma way waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw jël na ndam la waaw ku fi gën a bëgg sëñ Babacar Si sa loxo ca kaw fii jadwaaw tey ma way waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw jël na ndam la waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw tey ma way waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw jël na ndam la waaw ku fi gën a bëgg sëñ Babacar Si sa loxo ca kaw fii jadwaaw tey ma way waaw mbay doomi gaaya yéen ko jur baay mbay doon de ko way fii jadwaaw jël na ndam la di ñaanal ki tax ñu daje fi tey di ñaanal ki tax ñu daje fi yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla sàmm ko comme Aliou Ndiaye rek nekk wax dëgg yàlla membre ci daayira bi nekk membre responsable ci daayira nekk commission d'organisation di yëngu ci daayira bi te lu daayira bi mën a xew la tey jii di day bàyyi ay itam yëpp ñëw ci daayira bi moo tax tey jii nga gisee nii xëy na sax da ko oyofal tey moo tax nga gis fi yenn membre yi nii nekk jàmbar wax dëgg yàlla ci daayira bi nekk membre commission d'organisation kon moo tax tey jii suñu teewaay fii tey di ko ñaan ki tax mu ñu daje fi tey yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla sàmm ko comme aussi itam day si nekk tamit moom commission d'organisation mais lépp Moxtafina la rek mais tey ji membre Afia 2 ak membre section bu ñoo fi daje lépp nekk Moxtafina kon mais lépp suñu sotti sek def la rek nekk suñu xew tey ji nii moo waral tey ji ñu nekk fi tey kon di ñaanal ñëpp daal yàlla defal ñu jàmm ba ñu di ci woo ñëpp daal fii ngoon incha allah dinañ ci doon xadaratul juma aussi dem bu ñu li tax sànq dinañ ci doon wasifa kon ñu sàkk teewaay ñëpp rek ñu wane tey Moxtafina moo xewle kon loolu xëy na dañoo mënewul wax ci mbooloo moo tax mais loolu moo nekkoon donc kaa di jégaluwaat bu baax a baax 100% Moxtafina wax dëgg yàlla tey moo ne maamu Moxtafina rek wax dëgg yàlla ñun Moxtafina moo ñu ñor loolu Moxtafina moom wax dëgg yàlla moom tey fu Moxtafina fu mu xewle dañuy bàyyi suñu yite yëpp ñëw toog parce que suñu yar màgg ci te incha allah rabi ci lañ fas yéene deewee kon di ñaanal tam suñu sëriñ kilifa sëñ Moustapha Sy yàlla sàmm ko guddal fanam may ko wér ba lépp lu mu bëgg si njaboot gi yàlla defal ko si barke Seydina Muhammad ngénte Aliou Ndiaye ak Ndeye Sy te Aliou Ndiaye moom wax dëgg fa yàlla yàgg naa pertal temps daayira bi xew bu am yàgg na kaa taxaw kon bis bi yaakaar naa ni jomb ko wax dëgg fa yàlla baax na am na yitte si nit mën na liggéey te gëm na lu muy def tey boo ñu gisee ñun ñuy fépp ñu bàyyi suñu liggéey Aliou Ndiaye moo ko waral ndax moom luñ koy defal rek daa fekk moom moo ñu si jiit wax dëgg fa yàlla moom Ndeye Sy yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. xanaa tamit di kontaan tamit ci journée bi trop en plus tamit di kontaan tamit si Aliou Ndiaye wax dëgg yàlla rek kontaan nañ trop comme ça ni ay nii xewle waa daara yëpp teew ñëpp ñëw nekkal leen service du matin au soir xam nga loolu tamit dafa neex xanaa tamit ñu ñaanalante jàmm rek ndax lii nii jàmm si la lii yëpp xaj wax dëgg yàlla kontaan nañ ci journée bi trop
franchement non fii képp ku maam ci daara bi lañ koy taxawee wax dëgg yàlla parce que Moutafina moo ñu boole mbirum diine la mbirum yàlla ak yonent bi moo tax daal nii daal day demee chaque jour daal si dëj yeeg si ngénte yeeg si mariage yeeg toujours daal waa daal ñu ñëw taxaw la waa koñ bi tam dañuy ñëw en plus tamit taxaw la dëgg yàlla yéen nag yow soo ba ngoon heure boo gëstoo gis sa waa koñ heure boo gëstoo gis sa waa daara doo ci am lenn lu la si mel نيل ما نلنا من النواهي من نور نيل ما نلنا من النواهي من نور نيل ما نلنا من النواهي قمر من نور نيل ما نلنا من النواهي ما نلنا من النوار من نور نيل ما نلنا من النوار من نور نيل ما نلنا من النوار من نور اسم رفت صل رفت خيñ lu neex jëbaleer mu yaru yeewu yaatu yiw teey taaru tabe set sell sañse chon charmant doon jënge bëri seen tattalaana boo koy woone ko taalibi Cheikh mënul ñàkk nag ndax nday jee baax borom nday ju baax la borom baay bu baax kon moom mënul bon waaw mënul bon te lii ñu wax ci moom ay njëkkeem wax ko sedd na sama xol kontaan naa ci yaay ju baax la am nday jaañ ku baax ku ma yëg ku ma sapoo ku ma faale respecté ma torop nday jaañ bëgg bi ma bëgg man mënumaa toog fi sax di ko wax ndax xol bu sedd sama xol dafa sedd si moom yàlla na ma ko yàlla defal mu am jàmm may ko wér may ko wérle yàlla na dund ba mel ni dellu ni meloon kontaan naa si moom torop yàlla na yàlla fay ko sàmm ko kontaan naa daal waaw sama doom ji tamit déggoo li ma la wax nee naa la borom nday ju baax ak baay bu baax nii la ma mel il faut que ñu baax ñoom foog ñu baax nii lañ mën a mel li ma koy ñaan nag mooy na gën a góorgóorlu parce que gis naa li njëkkee mi wax ak ay dëkkandoom kon na gën a góorgóorlu bu baax a baax na fonk jëkkëram respecté ko fonk waa kër gi respecté leen jox leen cër loolu rek laa ko sas na muñ bu baax sëy neexul dafa metti nee na muñ daal moom laa ko yebee waaw di gërëmaale nag sama nguñu mi waaw sama xarit la doom ju baax la ku ma respecté la ku ma jox cër la lu muy def te boolewuma ci rek du am lu ko neex kon Gunju maa ngi lay ñaanal yow tamit yal na la yàlla may jëkkër ju sedd sa xol jëkkër bu ñëpp ñu bëri xaj waaw bu jëkkër ju am teraanga yàlla mën na ko yàlla na la ko suñu borom ba def Jogging
الخليفة إني أرجو جمبر جاغي نونو إني أرجو جمبر جاغي نونو إني أرجو شيخ الخليفة إني أرجو مامنين إني أرجو شيخ الخليفة إني أرجو سنو مام جنين إني أرجو شيخ الخليفة إني أرجو بايو سيدي جميل إني أرجو بايو سيدي جميل إني أرجو ترولو خليفة بننا إني أرجو ترولو خليفة بننا إني أرجو طالب شيخ اللقي إني أرجو طالب شيخ نانا إني أرجو طالب شيخ لخوتكو إني أرجو مالكية يونن إني أرجو مالكية خليفة إني أرجو جمبر جاغي نونو إني أرجو جمبر جاغي نونو إني أرجو شيخ الخليفة إني أرجو مامنين إني أرجو شيخ الخليفة إني أرجو سنو مام جنين إني أرجو شيخ الخليفة إني mu mel ni tey sama bisu rakk laa ñëw di sama rakk di sama xarit di suñu caat di suñu lépp nekk nag rakk ju neex a boot wax dëgg yàlla magoo na ma yaayoo na ma defoo na ma lépp la ma defoo kon nag moom wax dëgg yàlla bis bu mel nii moom mënu ko woon jomb ndax nit lii rek la am amul lenn loo xamante ni lu sa bis la say mbokk ñëw teew say xarit ñëw teew say am di jàmm ñëw teew kon nag moom dama koy ñaanal rek bàyyi ko ak sëñ Babacar wax dëgg yàlla di gërëm goroom yi ndax goroom yi baax nañ lool ndax téye nañ ko téye bu baax ku ko xool xam ni ay goroom téye nañ ko ay njëkkeem tamit téye nañ ko rawatina raabi bi nga xamante ni moom ñoom ñaar dañoo déggoo te raabi njëkkeem la de mais xaritam la ndax tey su meroon sax bu siggee yam ci raabi lu ko naqari woon da koy neex ndax nekkul njëkke bi nga xamante ni njëkke boo xamante ni day dajjanti kook moom defanteek moom yenn yi ndax depuis Aliou Ndiaye takku ko ñun raabi la ñu gis te raabi la ñu xam moom lépp daal raabi fii te na ko palaasu ndey ñëw na sëy si ci kër gi fekk fi goro bu góor fekk fi goro bu jigéen waaye mel na ni fekk na leen ci biir kër gi ndaxte raabi jël na ko def ko ndey def ko baay boot ko rogganti ko kon raabi moom amuñu lenn loo xamante ni luñ koy wax lu dul di ko sant di ko gërëm bàyyi koog yàlla rek yàlla fayal ñu ko waaw li ci kanam raw li bët suñu digganteeg moom incha allah lépp dina baax sama biir xol wax dëgg yàlla laa ko tibbee muy sama bàjjen bii nga xamante ni sama seex la gis nga maag moom ni ñu nuróowee kii mooy sama seex gis nga bañ ko boo xoolee bakkeen yi nga xam ni bakkeen yi benn la mooy sama lépp mooy sans moom kii sans moom barki Serigne Babacar Sy duma dem kii moo ma dooleel moo ma jàppale kii ginnaaw Ndeye Diagne moom ñun bu ñu gisul Ndeye Diagne moom dañ koy indi daal di teg kii am ñu fayam dañ koy bàyyeeg yàlla ak Serigne Babacar Sy Malick Sidi Fagay Demba ñi ngi lay ñaanal barki yonent bi Sidi Fagay Demba dañ lay ñaanal yow li ñu namm ci yow ba léegi defaguñ ko ba léegi amaguñ ko commencement rek la ñuy def ak yow yàlla nañ fi yàlla déggi yàlla bàyyi ñu fi ba li ñu yéene ci yow ñu def ko bàjjan ndax xale yi dañ ne bàjjan ay bàyyi tey rek bis bi wane na ko ndax su la neexoon nga toog waaye bàjjan dangaa def déplacement ak dérangement daal di ñëw su la neexoon ñu ne la defuñu dara tey lañ ko wax tey la ñëw toog teew géewam fëggatu jug dem wax dëgg yàlla sant naa la gërëm naa la bu baax Ndeye Diagne tamit sant na la gërëm na la Asmalik sant na la gërëm na la waaw
xale bi nga xamante ni moom doon tudd tey yàlla na dund te am ndey ak baay yàlla na dund ba am bis bu mel ni moom. ñëpp nag di sant ñëpp rek di sant tamit soxna Ndey Si mi ndaxte kat golo li ñuy wax naan ñombor loo ko bañ nangu koy daa mën a daw soxna Ndey Si lu mu munti demee itam dama koy sant di ko gërëm. Aline bu ñëpp nee déet moom moo ne waaw bu ñëpp bañee moom moo bëgg bu ko ñëpp soxlaa moo leen weddi ne man Aline laa soxla kon nag ñu bëri dañoo taxawoon ma bokk seen biir ñëw àndoon ñoom taxaw mu seppi leen ñoom ñëpp ne man la loolu nag du lu ma def du lu mu def yàlla la neex te yàllaa ko dogal kon nag may si sant yàlla ndeke si sant moom mii nga xamante ne nii nangul na ma loolu ba tey lii am si yàlla na ko yàlla taxawu jàppale ko mu doon jigéen gu gën si jigéen ñi loolu laa koy ñaanal amiin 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 incha allah bëgg nañ la ni mu la bëggee noonu lañ la bëggee kon yàlla yàlla gën a yàggal amiin amiin waaye ñi ma bokkal ndey ak baay tàmbalee ko si Moussa Ndiaye Pape Amady Ndiaye Ousmane Ndiaye Samba Ndiaye Rabiyatu Ndiaye wàcc ba si Abdoul Aziz Ramatoulaye Ndiaye bàyyuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen sant bu baax ci niñ ma taxaw di sant itam sama waa daaira di sant rakki Doucouré mi nga xam te ne mooy magul kër gi njëkk si kër gi njëkk sëy si kër gi jàppale ma taxaw ma fu mu ne sant ko gërëm ko sant sama mag ji di ngunji si moom itam wax dëgg fa yàlla ndaanaan ku lu fàddali la di sant sama yaay muy mère Diagne sama yaay la ndax daf maa doomoo te waaw avant may doomoo yaayoo naa ko ndax man na yaay dundul ak man lu dul conseiller ma di ma sant di ma jàppale di ma dolli xel di ma dolli xalaat. di la sant yow itam dëgg fa yàlla Xaasim Diop sant nañ la bu wér yàlla defal la tawfiix ak taysiir waaw yàlla suturaal la may la fa nu gudd lool yow ak sa soxna may leen ay njaboot yu barkeel yu góor ak yu jigéen yu topp yoonu siraatal mustaqim doon taalibi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu yàlla na yàlla may ay njaboot taalibi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif loolu daal laay sàkku di ko ñaan sant sama waa daayira waa daayiratul muxtafina bi atharil abay wal ajdad coordination secteur ba section kenn desul ñëpp ñoo leen soo dépp dem sa guddi li ñu fi nekk di baas lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo bàyyiwun dara ñooy baas ñooy décorer ñoo togg laaxeeg añ beeg njogane bi yëpp ñoo ko def ñooy raxas ba fi nii ñuy waxee ñu amuñu jot kenn sañ sa wut ndax taluñu ko ñu ngi ci liggéey bi sant naa leen ba fu sant yem gërëm leen ba fu gërëm yem ñaan leen tawfiixa tey suñu bëgg seen xol itam ñoom ñoo ko xam yàlla na leen yàlla may lu kawe seen jot barki Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Ami Diop ziar naa la ñaanal la tawfiixa tey si ni nga def sama soxna si gën naa koo nowati ndax sañse yu yaaññi ak maquillage bu rafet macha allah amoo sa fay waaw aw ma sa fay rafet na lool macha allah yal na yàlla barkeel loxo bi yàlla nga weesu fii nguñu si yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla may la borom kër bis ni que tey weer wii di ñëw ci waxtu wii tey ba si weer wii di ñëw yàlla na la yàlla may borom kër bu gën ci yow nga sax fa seey fa am fa teraangu yi sax dàkk si barki Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di jégalu ñëpp di nuyu ñëpp di jaare ñëpp. barakatu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar leen wàccee seen wàccuwaay bu baax a baax xam ne sonn ngeen ci bis bi lool yéen ñëpp waaw Xaasim gërëm yi maa ngi ciy jiite sama borom kër di Aliou Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko wax ni kontaan naa torop nga wax ni kontaan naa torop ndax nii mu mel nii moom moo taxaw dëggal boppam ma mel ko daal mun wax daal nuruma ko bàjjen bi loo nuru nag di nuyu tamit di sant sama yaay bu baax a baax tamit waaw doon du ko feebar na sax mais gis naa taxawam bu baax a baax jàppale na ma bu baax di nuyu tamit sama bàjjen bi toog tamit moom la ñu gis guddi tontu ko bëri nañ ay bàjjen ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mais moom lañ ci gën a gis lépp fu ñu jooyee wala bu ñu taxaw ak problème day ñëw waaw ndax dama ne defuma dara yëgaluma ko sax mais tey dañ ko woo rek daal di daw ñëw di sant tamit ñu bu baax
ndax boobu ba léegi tamit moom lañ gis ci kër gi moom moo ñuy jàppale moom moo ñuy taxawul lépp luñ mën ci def ci loxoom lay jaar sama yaay ngi toog benn place lépp moom moo ko waroon te moo ko daan def ba léegi mi ngi def li mu war a def donte ko ñu ngi toog benn place maa ngi koy ñaanal daal yàlla wéral ko teggil ko li mu nekk mu teggil ko bépp coono gi nga xamante ni mi ngi koy daj yàlla na ko yàlla teggil ba lépp lu mu duggoon mu nekkaat ci ay activité am mu nekkaat ci jàmm loolu daal laa koy ñaanal bu baax a baax di sant Ami Diop Mame Fatou ak képp ku ma ñëwal daal di sant tamit rabi bu baax a baax a baax a baax waaw ak samay goro ñun ñëpp di sant tamit rakk mi nekk ci kër gi man daal fi mu toll nii sant laa mën a def te moom laa leen di def waaw ndax gis naa niñ ma taxawoo bu baax a baax ci sama bis ak yëpp bu nekkul sax tamit sama bis gis naa niñ ma taxawoo bu baax jooy ma goro tamit jooy ma dara te mooy sama goro mooy sama lépp li ko fa neexee am jàpp na ci bis bi bu baax tamit sant leen ñoom ñëpp Ami Diop ab sa ñoom ñëpp daa maa leen di sant ngeen ko ba ñaanal gudd fan rek ak wér gu yaram ba teral mu fekkee ay mu fekkee njëriñam maag papaam yëpp waaw loolu rek laa koy ñaanal ma wax ci taalibe yi yàlla de raxas ci li moom tëdd waaw waaw am jëkkër tey uti fa tëdd waaw waaw taalibe Cheikh bu ko def tëdd loxo yi am jëkkër tey uti fa tëdd déedéet taalibe Cheikh bu ko def tëdd waaw waaw am jëkkër tey uti fa tëdd déedéet taalibe Cheikh bu ko def tëdd loolu mooy doon tijaan di wuti la ne bu ko def taalibe Cheikh wala tëdd am jëkkër tey uti fa tëdd déedéet taalibe Cheikh bu ko def tëdd loxo yi am jëkkër tey uti fa tëdd déedéet taalibe Cheikh bu ko def tëdd loolu mooy doon tijaan di wuti la ne déedéet taalibe Cheikh xam ko tëdd am jëkkër tey uti fa tëdd waaw waaw taalibe Cheikh bu ko def tëdd loolu mooy doon tijaan di seeti la ne déedéet taalibe Cheikh warula tëdd waaw waaw am jëkkër tey uti fa tëdd déedéet taalibe Cheikh du ko def waaw am jëkkër tey uti fa tëdd